bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadim wa ummati ajmain mbokk yéen ñi nga xam ne yéen topp suñu jotaay bii di jàng sa diine ci saw làkk tey nag ñu war a ñëw jàngale li ñu tuddee cangaayul farata nan lañ koy defee cangaayul farata mënees nga ko defee ñaari anam gi gën te mooy li ñu tuddee nga defee ko ci anam googu mooy ngëneel la ci waaye anam gii ñii waaj a wax nag yow mi nga xam ne sa xel mënta jàpp lu bari jàppal bii moo gën a yomb ci yow mooy boo duyee sa siwo lu la mën a sang nga dem ba ci toilette balaa ngaa dugal sa loxo yi ci biir siwo bi nag fekkee dafa am sobe da nga koy raxas ñetti yoon pare boo raxas sa loxo ñetti yoon pare nga raxas sa mboolem yaram wi mooy boo raxas sa loxo yi ñetti yoon pare da nga yéene sang farata raxas sa mboolem yaram wi ba mu daj sëkk boo matee rek sangu farata boobu boo génnee mën ngaa jàpp dem julli ji xalaa kulli haal anam boobu moo ci gën a yomb bu fekkee anam gi gën nag nga bëgg comme ni ko sëriñ bi jàngale ci ndox si xaar nii lañ koy defee mooy da nga ba ginnaaw ba nga raxasi sa loxo ñetti yoon pare da ngay def li ñu tuddee xobbeeku mooy raxas fépp foo xam ne la tax sobe ci dafa yegg sa yaram fépp foo xam ne am na sobe ci sa yaram rek nga raxas ko ba mu mat boo paree boo yeggee ci awra yi nag nga yéenee foofu sa cangaayil farata yi soo paree ci loolu nga daal jàpp benn ba njàpp benn mat nga raxas sa bopp ñetti yoon raxas sa nopp ndeyjoor bi raxas sa nopp càmmoñ bi raxas sa doq gi ba mu wër nga tàmbalee nag ci mbagg mi ci kaw di raxas ba ci sa conc li foofu nga yemoon ba nga jàpp benn nga romb ko dikk ba ci wóom bi nga yem foofu noonu defaat côté càmmoñ bi dikkat ba ci wóom bi nga yem foofu dikkat tàmbalee ci wóom ba nga yemoon nga raxas ba ci doojoor wa ndax fa nga yemoon ba ngay raxas jàppale nga defaat ko tànk càmmoñ bi ba ci doojoor fa mu yemoon bu ko defee noonu la ñuy sangoo janaba boo defee noonu nag nga daal di ñëw raxas sa ginnaaw gi ba mu maasee raxas sa biir bi raxas sa dënn bi nii la ko sëriñ bi jàngale ci tasawudu sixaar te anam gi mooy anam gi nga xam ne moo gën ci nañuy sangoo farata bu fekkee da nga koo sangoo nii nga xam ne yow ci biir cangaay li xonq sa loxo yi laaloo ko sa awra kon yow boo paree rek bu fekkee cangaay la nga doon sangu bi nga doon def dafa nekkoon cangaayil farata mooy farata la woon ci yow kon boo génne mën ngaa julli ji ci cangaay loolu noonu ci anam gii ñëw waxee la ko boo ko defee noonu ndax bi nga rombee sa awra rek doo ko mën a laalaat doo ko laalaat ba ni nga paree boo ko fekkee da nga koo def noonu boo paree mën ngaa julli ci cangaay li ala kulli haal waaye bu fekkee nag da ngaa laalaat sa awra ci biir cangaay li cangaay la moom du yàqu waaye jàppale njàpp li yàqu na kon boo paree da ngay jàpp boo bëgg a julli ci cangaay la nga xam ne moom nga doon def kon anam gii la ñuy defee cangaay léegi nag buñ dikkaatee suñ beneen bind danañ la wax lan moo ay farataam pour nga mën koo jàpp rek ak lan mooy ay sunnaam kon daal jàppal nit ñi sangoo mën ngaa xool bu la ci neex rek nga def ko benn nga duy siwoo yéene cangaayal farata raxas sa yaram ba mu daj boobu moo ci gën a yomb bu fekkee mënoo loolu nga def comme niñ ko doon teqalee léegi nii wala sax nga def nii ba tey mën ngaa xaaj ci yaram yi sa yaram mën nga ko xaaj ñaari yoon xaaj ko ci digg bi ginnaaw boo jàpp benn pare xaaj ko ci digg bi raxas benn côté bi xaajaat ci digg bi raxas beneen partie bi su paree rek loolu cangaayul farata la te boo defee noonu ba tey bu fekkee laalaat sa awra bi ginnaaw ba nga ko rombee da nga mën a julli ci cangaay loolu wala tim nga xaaj ci yaram ñetti xaaj ñàkk raxas li tàmbalee si jumbux bi ba ci bëti xóom yi boo yéene foofu cangaay li boo paree raxas bopp bi ba ci jumbux bi tàmbaliwaat ci bëti xóom yi ba ci ca tànk yi cangaay loolu ba tey dañ ci mën a julli ala kulli haal kon nii anam mooy yi nga xam dañ ko defee cangaayil farata bu la ci neex rek mën nga ko tànn kon loolu moo nekkoon suñu ñun tey wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.